19h55 Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar lii ab leetar la bu bàyyi ko ci Serigne Abdou Mbacké xalif Serigne Cheikh Khady ca Darou Mouhty di ko wax Serigne Abdou Mbacké Darou Mouhty moo bind leetar bii jagleel ko son excellence président de la république Macky Sall tuddee ko lettre ouverte ci leetar ba moom Serigne bi nee na yow kilifa ak réew mi maa ngi lay jagleel lettre bii li ko waral nag moo di daal njaaxle goo xam ne am naa ko ci mbirum Pape Alé Niang nii nga xam ne jamono jii daal ni mu nekkee ci kaso bi wala situation yi mu nekk daal doy na waar lool nga xam ne sax daal nee ñu moom ak dundam jamono jii daal la ne mën na cee xew te dara warulu ko lu may wéedu yaram goo xam ne dab na ko jaare ko ci grève de la faim bi nga xam ne moom la nekkee ba tax na ma di la ñaan ngir sag mbaax yow kilifa gi nga fexe ba Pape Alé Niang mii daal ñu bàyyi ko balaa la neen di ci xew Pape Alé Niang mii nga xam ne soxnaam ay doomam ak njabootam dañu ko yittewoo dañu koo soxla comme ni ko sénégalais yëpp itam soxlaa nit la koo xam ne xeex jàmm waaye itam xeex insiste rek mooy li nga xam ne mooy mission wam ba tax na ci relation yi nga xam ne am na sama digganteeg yow mooy jàmm ak salaam gi ñu séq waaye itam relation yi nga xam ne dox na sa digganteeg Pape Alé Niang maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko ndax kat loolu mooy li sénégalais yëpp bëgg te li ñu bëgg mooy mu bàyyi lii mu nekk muy lii nga xam ne mën a nekk muy grève de la faim bi mën a nekkaat ci li ñu ko xamoon muy liggéey bu am solo bi mu nekkoon ngir liggéeyal réew mi yow kilifa ak réew mi maa ngi lay ñaan nga daal di fexe ba Pape Alé Niang mii noyyiwaat ngelawal jàmm maa ngi lay ñaan nag nga bàyyi ko mooy nga bàyyi Pape Alé Niang su ma la waxee loolu nag néewut ne dama laa wax ne la nga violer principe de la séparation de pouvoir xam nañ ne pouvoir yi bokkuñu ndax pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire moom bokkuñu waaye nag am nga foo mën a jaar ndax yow yaay kilifa justice ndax yow mën ngaa jaar ci ki nga xam ne moo di ministère de la justice mu jaar ci parquet bi ngir ñu fexe ba Pape Alé Niang nii amaat jotaat liberté am nekk ci jàmm te itam day loolu boo ko defee Sénégalais yëpp dañu la ci sant kon nag maa ngi lay ñaan nga fexe ba Pape Alé Niang mii mu dalaat ci jàmm ngir li ñu séq ma ak yow ak li nga xam ne itam moom la Pape Alé Niang séq ak yow. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.